auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonentam bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq di leen baal di ñaan yàlla ma boole ñu baal di ñëwaat tey seen émission bu mag bi leen Xewal TV di indil muy njariñu askan wi tey nag ñu am gan gu mag dalal ko mu nekk Thiès dëkk Thiès di jariñ waa Thiès ak waa àdduna bi yépp ñu déplacé wu tey ba Mbour 3 seet si ko di ko bàyyi rekk mu présenté wu wax moom mooy kan. salaamaaleykum sang bu mag bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la dalal ci Xewal TV digital. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi leen ziar bu baax yéen waa Xewal TV di am mbégte ak kontaan ci seen dikk gi ngeen dikk fii ci Mbour 3 seet si ma maay kan nag xëy na lu yomb wax la man maay sama tur nag Moustapha ji gën a siw waaye ñu ngi ma tuddee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ma gane àdduna it fii ci dëkk bi ba ma fi gane àdduna it ci ñaari wajur yu tedd di ay jullit xaqan bi ma tollee ci wàllu ñu war maa teg ci fi ñu ma war a teg mooy fi ñu jaarale doomu jullit ba mu mel ni mu war a mel ñu jaarale ma fa ba tey ñu agsi fii di leen sant ñoom itam di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom dolli leen a defal tawfeex fa ñu nekk ak mbooleem jullit yépp rek ak mbooleem waa Sénégal gépp ak fu waay nekk ci àdduna te di ñu siiwut itam jërëjëf sëñ Moustapha ñoo ngi lay dalalaat rek di wax ni ñoo ngi nuyu ñi suivre émission bi di njariñu askan wi tey su ma la doon laaj sëñ Moustapha fu mu jànge tey loo may tontu sang bi. waaw fi ma jànge de mooy bi ma tollee ci daal jàng man ak samay mag la sama waajur wu góor boole jox ñu Serigne Saliou Mbacké 1997 fin 96 daal ci liñ ma wax jàpp ma dat bi sax ndax boobu man maa ngi ci sama juróomi at biñ ñu ko joxee yóbbu ñu Tuubaa mu téye ñu fa defe naa lu tollu juróom-ñetti weer man mu jël ma ak ñeneen yóbbu ñu daaram ji ñuy wax got fa laa dale baasin ci loxo yi ku ñuy wax Serigne Abiou Diop mu Serigne Mahamadou Lamine Diop Dagana fa laa jànge got maa ngi fa nekk ba 2000 suñu borom dogal ñetti Égypte teemaa wàcc alxuraan sëñ bi jëlee ñu fa yóbbu ñu ndookaa daaraam yi ñuy wax ndookaa nag fa laa jànge alxuraan fa laa yeggalee fa laa mokkale alxuraan fa laa bindee ñaari kaamil fa laa jànge it mboolem teeri xam-xam yu bare bari ci wàllu sariya dégg nga macha allah ginnaaw bi it ba ñu fa jógee àggale nañu école bu ñuy wax al azhar bu Cheikh Mahamadou Mourtada jàngaat nañ fa ñaari at bi nga fa dem école bu ñuy wax sekaas yi jàngaat fa at doo ko yemale foofu sunu njàng. jërëjëf loolu rafet na sëñ bi ñu def benn taxaw rek ci foofu parce que tey jii ku dégg li nga wax xam ni yow bokk nga ci ndongo yi nga xam ni ay ndongo tarbiyu Serigne Saliou nañ tey jii suñ la doon laaj jëmm ju tedd jooju li mu def ci yow tey lan looy toog sentir ko ni yow mi Serigne Saliou defal na la ko loo xam ni njariñ la nga partagé ko ñun tuuti parce que mënuñoo romb jëmm ju tedd jooju te taxawuñu aussi sa digganteeg moom. waaw sëriñ bi de sëñ Sow li mu def ci man bari na ba mënuma ko wax waaye daal li ma ci mën a wax xam naa ne lu nit yàlla di jariñ ku ko yaakaar rek. man defal na ma ko. mu dee ci ab yar mu dee ci tarbiya bu dee ci defaru biir ci ay jikko dimbali na ma ci ndax xam naa ne léeg-léeg ma wax ko nit ñi ñu reetaan man leen xam naa ne bu du toon ak moom lu ñuy dégg ci musiba lu ne lu nit di def foog naa ne maa ciy jiitu waaye nag dimbalee na ma loo xam ne wér na ma ne def na ci man loo xam ne man wax naa ko bu yàggu loo njaay am na ko ma ko wax ne ko man def na ci man loo xam ne su ma koy yëg mënuma koo tudd ci sama làmmiñ waaye xam naa ne ndimbalu suñ borom la ak jagleem goo xamante ne daf ma koo dimbalee jaare ko ci loxoy Serigne Saliou ndax jaar naa moom fu bari foo xamante ne xëy na du ma ko mën a wax sax ci télé dëgg la dañu ma xam ma bi may ne ci daara ji
xam nañ ko ndax man damaa wéra di woon bi may ne ci daara ji xëy na nag loolu sax doo ko mën a leeral ci télé dëgg la waaye jaar nañ foo xam ne daal lu nituk yàlla di jariñ nit ku ko yaakaar fii ci kaw suuf dimbalee na ma ko bu dee xam-xam bu dee ndimbalu zaahir nii ñu mën ko tudde am di ubbiku ci àdduna ak tege fi nga war a tege bañ nawloo la yaakaar la dimbalee na ma ko ndax dafa am fu sëriñ bi wax ne waman tawassala bi waasilin wasal waman tawassala bi xaksihin fasal xam ne saa yoo ajoo ci ko àgg lam lay jural mooy àgg saa yoo ajoo ci ko àggul itam lam lay jural mooy ñàkk àgg ñun nag wax dëgg yàlla yëg nañ ne wékku wi ñu wékkoon suñuy mbir ci moom dimbalee nañu la suñu wajuree séentu woon mu defal ñu ko defal nañu ko ba defal ñu lu kawee sax suñu njort ndax lii ngeen ma seetsee tey muy xam-xam bi ma nekk lu ma ci xam rek ba ma koy xam maa ngi ca daara ji dëgg la waaw lu ma ci xam rek dëgg la ba mën caa ñaan suñu borom mën caa tinu nit ci wàllu tawat ak aaju ju mën a doon mu mën a sotti na ma ko bëggee ak moom na ma ko bëggee loolu suñu boromam moo ko dimbalee ma xamee ko ci keppaaram macha allah ca daaraam bi macha allah ah sëñ bi loolu moom mënuñu ko woon a ñàkk wax parce que ku ñëw sa kër rek li ngay njëkk a jàkkaarloo mooy nataalu ku tedd kooku muy Serigne Saliou Mbacké di woon borom jamono àqat bu amul benn werante ñëpp nangul ko li mu def ci réew mi ci yar ci tarbiye ay ndongo kenn xamul nu mu toll tey jii ñi fi ëpp xam-xam ci Sénégal ci wàllum faj wàllum dimbali doomu aadama yi ñu ci ëpp soo leen waxee Serigne Saliou moo ñu jàngal la ñuy wax donc looloo taxoon mënuñu ko woon a bañ a wax léegi nag sëñ Moustapha ñu bëggoon comme tey waa Xeweul TV dañ laa seet si di gërëm ñi nga xam ne ñoo ngi suivre émission bi di njariñu askan wi di wax ni nañ koy xaar am na yeneen yoo xam ne moo ngi ñëw te incha allah dinañ ci ànd ak Serigne Moustapha mii lépp luy njariñ daal di jariñ doomu aadama yi dina ci ñëw te dina leen ko dimbalee ndaxte dañ ne njariñ moom waxal rek su nit ki jëfandikoo nga am ci tiyaabay ku wax su ko jëfandikoo aussi nga am tiyaabay kuy wax ak tiyaaba koo xam ni wax nañu jëf donc ci loolu na ni jàllaleeg di la laaj sëñ Moustapha liggéey bi nga xam ni mooy jariñ nga koy def ci doomu aadama yi kañ nga ko commencé di faj soxlay doomu aadama yi waaw loolu de teel naa ko commencé nag ndax li ma ci fàttaliku bi ñuy ne ci daara ji xam naa xissa bu xorma la sax léeg-léeg ma nettali ko nit ñi reetaan ndax dafa am góor gu ñu daan wax mbasa ab séeréer la woon magam dafa mës a réer mu di ko wër ba fekk ñu fa ñuy taxane di ko laaj ñu ne ko ñun de gisuñu ko waaye ma ne ko nag yi de mën naa fexe man mu feeñ xam naa ak dama tuutee woon jooy jamono mu jaaxal mu ne ma ah faalewu ma sax daa dem ba yàgg mu dikkaat ne ma da ngaa gis fu mu nekk wala nga xam fu mu nekk ma ne ko déedéet soo ma fayee dana feeñ mu ne ma lu ma lay fay ma ne ko gerte ndeysaan tax booba comme moom baykat bu mag la woon dëgg la te ñun gerte gi ñu daan bay ku ne xam ne Serigne Saliou la mu daan bay da daan tere ko ci lekk doom ndax ginnaaw bu ci génnee azaka la ca des la daan ndeysaan jaay def ko ci jumaa yi àggut ak daara yi àggut ak dimbaleem daan dimbale nit ñi mu jox ma gerte ga ma am lu ma ko jox suñu borom dogal na mu ko bëggee woon ca guddi ga mu dikk yëkk wa ñëw ndeysaan mu dikkaat ca daara ja waaye nag ñaanal naa ko waaye damaa jural problème tax dama fekk ci yàlla ci digg daara ji ndeysaan di ma laajte ba fekk fa may jànge booba suñ Moustapha Fall mu suñ Modou Aminta waaw moo ma doon jàngal mi nga xam ne soxna mooy mu suñ soxna mooy waajuram ndeysaan ba si ñëw daan ne ki may jàngal ne ko kii de man moo ma ñaanal sama nag yu feeñ mu reetaan ne ma ah da ngay ñaan léegi te man loolu problème la mu jural boo xam ne kenn xamul man lijjanti ko rek laa ci bëggoon ca gerte ga ndeysaan waaye loolu mooy li ma njëkk a jàpp ci lu ma defal nit mu teg ci bëtam mën naa ne mooy sama ndoorteelu ñaanal nit mu jox ma dara ma ñaanal ko foofu daal la doore jërëjëf waaw loolu de doy na waar loolu moom xam naa ni korok saf na sàpp ci yow moom saf na sàpp ci yow xam naa ni sëriñ bi su ne ndongo bi léegi day commencé ñaar moom ak ku toll ci jàng loolu da koy jaaxal waaye nag xam-xam moom puso la rek xale da koy for mag da koy for te it ku jug pour sax ko xam-xam def kiraama moom loolu du dara ci yow beneen laaj bi sëñ bi rek mooy
liggéey bi comme yaa ngi ci nii parce que ba nga ko commencé yàgg na comme ni ñu ko waxee léegi rek ndax liggéey bi moo ngi lay jariñ daal sëñ maanaam ci ci zaahir bi d'abord avant baatin bi ndax moo ngi lay jariñ ndax xam na ni moom soxlay doomu aadama yi ku ci ne yaa ngi ci waaye ndax yaa ngi ci gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax. waaw liggéey bi day wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant suñu borom ndax léegi-léegi sax ay nit wax ma ko dama yow li ñu jaaxal mooy ni sëriñ si def ñenn ci sëriñ si boobu ñu jéggal ma doo facturer nit ñi waroon ngaa yëgg ci di dagg ay ticket nangam ak nangam waaye nit ku ne maanaam dañuy wax ne wolof day wax ne wax ma ku la yar ma waxal koo doon am ñu ne wax ma sa xarit waaye daal wax nañ ne sëñ bu mag bi ñaari bu la daan laaj danaan la ku la yar boo nekkoon nangam ma ne la xàkk sax waaye ma gis ne Sëriñ Saliou mi nga xam ne man moo ma yar ci loxoom nga xam moom rek laa xam ndax koo xam bi ngay dugg ci loxoom juróomi at nga am yoo xam lam teg bariwul ndax ki nga xam ci moom laa topp ñun ñaari fa demandoo te ko màgg na ma ñetti at kon loola ne la ci ne samay juróomi at booba maanaam ca la yam ñu gis ne moo ñu yoroon di ñu dundal di ñu faj di ñu solal dëkkal ñu di ñu jàngal te mosuñoo laaj dërëm ba nuppi di def ci ñun loo xam ne loola mbiri biir la ndax daf ko waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ñi wallaahi loolu nag ñu bari nga koy wax waaye xëy na mën nañoo bañ a dégg li sëriñ bi wax loolu moom paasewul ak defaru defar nit ki diggam ak boromam dëgg la ba mu xam yàlla mën koo jaamu ragal ko te topp ko te tege fa nga xamante ne fa la suñu bon bëgg ab jaam tege fa diggam ak boromam loolu la sëriñ bi doon xeex muy defar ay jikko biir ak biti loolu nag soo ko ci royee xëy na yërmande jam amante jaam ña xëy na kenn mënu koo am sax waaye nag nga barkeeloo ko ci yërëm ñiy dikk ci yow ngir am aajo ndax man ku ne laa gis ñii dañuy tawat dikk fi ñi am jaaxle yi àdduna dikk fi ñii ñu téye leen kaso ñi ay jafe-jafe àdduna ñoo xam ne xëy na kenn mënu koo tudd sax ndax ay soxlay nit la dëgg la waaye la ñuy mën rek mooy taxawu leen ca fa seen doole toll ba suñu borom fajal leen aajo ja dëgg la bu ko defee loolu ñun moo ñu gën a yitteel sax ci lay bàyyi ko ci ñoom ci xeeti xéewale àdduna muy xaalis di dikk ci ñun ndax liñ ñuy jox ci seen yéene léeg-léeg sax nit ñëw jox la ci alalam loo xam ne sequ leen sax ñaan waaye xëy na lu baax loo ko mës a ji lay dabuwaat ngir jéem a fay bor ba loolu nag dañ ciy sant suñu borom ndax yàlla teral nañu ci lu nit di am ci ay tappale ak i njuuj njaaj ci ñi ñuy tuddee fooma rab yi loolu am nañ lu ko ëpp te suñu mbir ci yoon lañ ko teg defe naa ma ragal maa taxaw ci benn plateau wala télé dëgg la ne maa ngi nii moo xam émission bu ñuy def direct la moo xam bu ñuy def dëgg la ci lu dul direct waaye li wérte wóor daal mooy dëgg la ñu ngi ci sant yàlla ndax lu doomu aadama war a am ci dundam luñ koy nawee ci lu baax suñu borom xeetalee nañu ko lañ ca am doy nañu wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant suñu borom bu baax a baax a baax ñu ni de kontaan nañ ci lool parce que émission bi sax soo gisee li ko indi faaw ñu leeral ko ndax ku la jige moom moo dox lii xam nañ sa temps ni mayewu la ko mais ku la jige nan jaare parce que nit dañ naan moom soo ko bëggee kii rek soo ko bëggee jàpp rek di nga jaar ci ki ko gën a jige donc ci ku la gën a jige nan jaar pour mën a am lii ndax xam nañ ni sa temps mayewu ko sa jot mayewu ko te it chaque moment yaa ngi ci soxlay doomu aadama yi donc amoo temps pour loolu ñu fàttali rek ni numéro sëñ Moustapha mi ku ko soxla moo ngi dox ci écran bi noonu ku ko soxla rek mën nga ko woo ci numéro boobu di dox ci écran bi soo ko jotul it dinañu jox beneen numéro boo xam ne koo xam ne daal mënoo koo jot su wootee ci numéro boobu incha allah dina ko kii donc sëñ Moustapha ban numéro nan la mën a wooye bu bokkut ak sa numéro yow boo xam ni maanaam soo jàppee kooku dinañ ko mën a kii ba mu expliquer ñu fi nga nekkee ci Mbour 3 waaw numéro bi nga xamante ne ko ci woote dana ma jot mooy boobu di daw ci écran bi yi nga xam ne it xëy na ku ma jotul boo ca wootee xale yi dañ la mën a tegtal ba nga agsi incha allah mooy 76 76 866 866 66 66 66 66 waaw kon donc numéro baa nga war képp koo xam ne woo nga sëñ Moustapha mu nekk ci liggéey bi rek soo wootee ci numéro boobu incha allah kooku dina la tegtal ba nga yegg si ci moom jël ci njariñ yi incha allah di leen wax ne bii mooy suñu première émission njariñu askan wi dinañ ko fas yéene indi yeneen
émission yoo xam ne dinañ ci ànd ak moom te bu boobaa njariñ dina gën a feeñ di ko nekk moom rek ci laaj di ko laaj sëñ Moustapha tey ñii doon wax sa biir liggéey moment yi la ci gën a marqué wala moment bi nga xam ne li nga xam ne def nga ko mu marqué la ci loolu lañ nga ñuy wax ci sa biir liggéey bi. waaw biir liggéey bi de léeg-léeg li ñu ciy marqué dana xaw a bari. waaye nag comme suñu borom dañoo may ak dal ndax mbir boo ci yàggee. lu la ci fekk si rek xëy na bu jaaxalee nit ñi it yow mën laa bañ a jaaxal. bu dee ci cadre ni ñuy liggéeyee. moo xam ñi fi ñëw di ay malaat la. moo xam ñi fi ñëw andi aajo joo xam ne aajo yu àdduna la ju lëndëm lool na ci ay xat-xat. mën na leen a jaaxal sax ndax léeg-léeg ndeysaan nit andi malaat. nga defal ko ba pare jëflanteeg moom. dëgg la di fàttali nit ñi rek ne leen ab jaam moom mënut lu dul ñaan yàlla. muy man mii di ñaan. ak ñoom ñi may yaakaar di fi ñaanlu si. waaye nag xëy na yërmande suñu borom ak ndimbalam. ak seetlug nit ki. dana yegg di nit ki ci lu mu dagaan boromam mën na ko bañ a gàntu. yu demee noonu nag su ko defee léeg-léeg nga génn ci nit ki ci kaa yoo xam ne. soo amul tuuti ragal yàlla. mën ngaa xaw a gis sa bopp. dëgg la dëgg la fu mu lay àggale. ak lu mu lay jiiñ. su ko defee loolu lépp dañ koy delluwaat suñu borom. moom dana ko jaaxal ni nga def ba saafara loola. waaye yow mi nga xam ne yaay njaam su xeebu ci toog. di dagaan sa borom di nga xam ne loola. lu tuuti la ci suñu borom. dëgg la ak ni mu toll. dëgg la kaa yooyu léeg-léeg daf ñuy marqué. léegi-léegi nit wax la loo xam ne. yow dana dem ay at mu des ci sa xel. ak ci sa xol ci naqari gu mu lay naqari. dëgg la ndax doo mës a jàpp ne nit sañ naa xalaat ci xelam. mbaa xolam. lu demee noonu jëmee ko ci mbokku nit. dëgg la mbokku nitam ni moom. dëgg la su ko defee nag. yow lam lay méttee mooy. xool gi mu la xool ba seppi la ñëw diis la loolu. loolu moom léeg-léeg damay metti. dal na ma dalati ma. dëgg la. ok. dëgg la. waaw comprendre na li naan junj doole mën a borom xel nit ñi sooy faj moom lu ne nañ lay demandé da nga gis koo xam ne sax day jógee ni la ah Modou mii de su ma sañoon nga liggéeyal ma ko mu dof wala mu tàggale koo mag waajuram wala lu mu wax xale bu jigéen bi mu ni waaw façon yooyu gis nañ ko ci sëriñ si te am na ñoo xam ne ragaluñ loolu te it ñun ci dëkk bi dañ dëkk xam nañ li fi xew yëpp waaye nag li tax ñu indi njariñu askan bi pour ñi nga xam ne dañoo réer ñu war leen a gindi ñu teguwaat ci yoon di ñaanlu teg ko ci seen lu dëpp seen diine moo tax njariñu askan wi jóg te incha allah képp ku ñuy suivre di nga tegu ci yoon say aajo di faju te doo sonn di leen fàttali rek ni numéro bi moo nekk noonu ci suuf Serigne Moustapha Fall Thiès Mbour 3 ku ñëw rek ku woote ci numéro boobu incha allah dinañ la tegtal fi mu nekk soo ko mënta jot di nga woote ci numéro Tigo bi ñu joxee sànq rek incha allah soo ko woowee dinañ la tegtal ba indi la. di la wax ni sëñ Moustapha ñooy kon ne laaj rek di la wax comme sànq sax am nga loo ci junju Sénégal léegi dañoo seetlu ku jug ni léegi sëriñ nga ku jug ni léegi sëriñ nga affaire yi daal bari na loolu léegi Sénégal ñooy doon laaj yow sa xalaat ci loolu lan moo waral sëriñ ci bari Sénégal daal ak naxekat yi. waaw loolu moom man bëggoon naa cee wax bu yàgg ndax mbir bu dee dañ caa bokk. te wàlli yoo li ñuy wax wàlliyaan dugalu la ca. sañ nga caa wax. sañ nga caa andi ay leeral ak sa xalaat. la ma cee njëkk a wax nag mooy ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ay sëriñ. ñu ne ci moo xam ñi ne ci internet bi la moo xam ñi ci nekkul te sax booy seet daanaka mooy ñu ne ci internet bi te ñoo ci ëpp. dëgg la te man wax dëgg yàlla duma wax lu ma xamul duma wax loo xam ne it leeruma. du benn du ñaar loo xam ne nit woo na ma ko fii. jox ma turu sëriñ ak adresse am ak yëpp wax ma fa mu jaar ak moom ci xeeti tappale. ak wuuruj ak ay nax. ci ñoo xam ne leer na la ne soo leen taajoon tey. jox leen big ak fooy ne leen bindal leen ma faatixa buñ maas. sàdd ko. andi la ca war lépp te du damm. wallaahi duñ ko def. wallaahi. damaa jël la nag ci ñuy tàbbi ci xeeti xam-xam yu sori yi ay ilmu nujuum ak i. ilmul xawaatim ak yeneen yooyu moom dañ koy tudd nii sax mais bari téeméeri sëriñ yoo jël. fukk ya nga cay mën a wax ne ñii. wallaahi. suñ borom may na leen ci waaye keneen ku koy wax boo ko taajoon bu waxee aqullaahi taala. turam moom tudd sax mënu ko tudd du ko leer. wallaahi. loolu nag nit ñi ñoo ci war a am seen fulay bopp ndax tamit.
kilifa gu mag dama koo seetaan mu wax ko muy Ahmed Khalifa Niass dafa wax ne Sénégalais moo bëgg nit ku koy nax. dëgg la dafa wax ne bu gisut ku koy nax sax day dox ba jàpp nit ñëw ne ko kaay nax ma. dëgg la de. loolu nag. dëgg la de loolu nag ñoom ñoo ci war a jël seen i matuwaay bopp. xam sëriñ moom. aw tur la. lay tax nga doon ko nag da nga koy jëf. mooy di nga ragal yàlla sa kéemtulaayu kàttan. nangoo jaamu yàlla. nangoo dunde lu lew. ba noppi jàng xeeti fànni xam-xam yi nga xamante ne. moom ngay boole muy ay matière nga boole ko mu doog a doon asraar. muy ilmul xawaatim ak. ilmu nujoom ak. xam-xamu seet ak. xam-xamu rab ak. seytaaneek. jinneek ndax yooyu yëpp dañ koy wax waaye. waaw mën nañoo bokk ci àll bu ñuy jóge waaye bokkuñ fi ñuy jaar. dëgg la soo ko defee nag yooyu yëpp boo ci amut ak ràññeele. amoo ci xàmmee. xamoo lu mën a faj rab. xamoo lu mën a faj wopp ndax nit dana ñëw dana damaa wopp. nga di ko saraxeloo ak di ko defloo nàngam fekk du nekkul ku sëriñ war a faj moom hôpital la war a wére. dëgg la dëgg la. nga gis ku nekk hôpital man du benn du ñaar. wallaahi alazim. démb ci mujj ci guddi. rawal koo xam ne mettitu biir la yoroon. daanaka wax na ma ci làmmiñam démb ne ma 8 pikiir. juróom-ñetti pikiir lañ ma pikiir yoo xam ne bu ci sedd. douleur bi day jugaat ñu pikiiraat ma. la ilaha illallah. ba mbokk ma ñëwee ma jox ko lañ koy jox ci alxuraan. mu dem suñu borom dogal mu démb la fi ñëw ci guddi gi yàgg na fi. ndeysaan. loolu li ma jubloo wax rek mooy. tawat yi sëriñ di faj am na. yu hôpital di faj am na. dëgg la tawat ju dut wérit ba ilaa yawmi diin am na. dëgg la loolu nag faaw nga xàmmee. tawat juy wér ak ju dul wér. ju sëriñ di faj ak ju tubaab di faj. loolu nag soo ko xasee xam da ngay noppal sa bopp noppal ñiy ñëw ci yow. dëgg la damaa tawat kat nga xool ko ne ko demal hôpital. dëgg la mu noppal boppam dem jënd ay garabam faju wér. damaa tawat doon dem hôpital nga ne ko bàyyil hôpital te dem seeti sëriñ bu ragal sunu borom te am xam-xam mën laa faj. dëgg la moo xam ci alxuraan la moo xam ci sunguf ya la wala ren waaye lépp xam-xam la waaye ku tegee ci aw yoon moo ma tax di wax. c'est ça. dégg nga tawat ju dul wér nag nga xool noo maslaaxe ba wax ko ay mbokkam te moom nëbbu ko ko. mu noppal boppam. dëgg la yooya dafa mat a xam. waaye ci cadre loolu nga wax. sëriñ si fi nekk di tappale. dañoo war a xam ne sunu borom. dafa wax ne yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allaahi mën ngeen a njuuj njaaj jëme ci nit ñi. waaye man mënu leen a njuuj njaaj jëme ci man. wallaahi nit ñi nag mën nga leen a nax. ci ndeysaan seen bëgg-bëgg. ci anam bi mu dikkee ci yow. mën ngaa sukkandiku ci loola nax leen boo ragalul yàlla. waaye balaa ngaa taxaw ak sa borom. balaa nga génn àdduna kase ñëpp danañ xam ne kii lekkatu riba la woon. wallaahi ndax bari naa ci ñoo xam da nga leen dégg ba yàgg xëy dégg ñu tëdd tawat. ñuy tëj nañ leen kaso ñuy dawee seen dëkk yi mën a duñ faa dugg. yooyu yëpp ci xeeti tappale yoo xamante ni ñàkk xam-xam. dëgg la ak ñàkk a tege ci yoon moo leen koy yóbbee. dëgg la su ko defee nag li ma leen di laabire mooy nit su fekkente ne dafa bëgg a jariñ boppam te kenn du ko yàpp. jariñ ay mbokkam te kenn du leen yàpp. fu ko neex muy jaar fu ko neex ay mbokkam jaar. day tege ci aw yoon. sàkku ji xam-xam ba xam ko ndax xam-xam moom du dara lu dul jàng. ku jàng xam. dëgg la ku jàng rek xam. dëgg la ku sonn it jariñu. nit ñi nag ñoom léegi dañoo bëgg a am te duñ sonn. c'est ça xam te duñ jàng loolu mënta nekk. c'est ça xam-xam moom balaa nga ko am da nga xaw a dee ci jàng. dëgg la ba noppi boo fa jógee nangoo jaamu yàlla. nangoo gëstu tur yàlla xam ko. taqoog set ak sell. wattandiku lu bari yoo xamante ne ay xeeti mafasit la. wala ay faxsa yoo xamante ne mën na laa tàbbal ci. dëddug suñu borom. te yooyu bari na ñoo xam te yaa ngi leen gis ci net bi ci xeeti tàppale ak wax yoo xam ne ay ree sax dafa leen jàpp. wallaahi dëgg la wallaahi ndax da nga ciy gis koo xam ne leer na la leer yàlla ne. li muy wax nii sax xamu ko. dëgg la te moom koy wax. ndeysaan bu dee nag ñi xamut dañuy dëglu. yow loo wax rek dañ koy jàppe dëgg. dëgg la moo tax nit ñi nañuy yeewu ci loolu. waaw xam fa ñuy dem. incha allah seen alal kuñ ko yëkkati di ko jox ñu xam ko. te am fulla yi kuñ yëkkati seen alal jox la ko lañ bëgg ci yow sottiwul. ñu fekk la ba sa kër lijjanti ko ak yow. mbaa ñu dem ak yow ci yow. waaw loolu sax état da cee am part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag. waaw dëgg la loolu daal laa mën lu ma ciy leeral. waaw loolu de leer na naa ñett parce que nit aussi su jaaxlee moom pour nga nax ko day yomb xam naa looloo tax gars yi di dem ci ñi nga xam ni dañuy wooteeg cër yi parce que li ñuy wax rek xam-xam moom soo ko tarbiwul dalay leer ne du dala jariñ yow mi koy def tôt ou tard di nga feeñ
yow miy naxe tôt ou tard di nga feeñ te it soxla doomu aadama yi soo ci mënul dara bàyyi leen ñu dem feneen waaye am na ñoo xam ne sax dañuy yokk jàngoro waaye di leen wax ne yéen a ngi ànd ak Xewal TV njariñu askan wi toujours rek di wax ni fas yéene nañoo liggéey ak Serigne Moustapha Fall Mbour 3 Serigne Moustapha Fall mu Serigne Saliou fas yéene ànd ak moom ci yeneen émission yoo xam ne ñoo ngi ñëw na ngeen ko xaar dinañ leen wax dinañ waxtaan ci jinne waxtaan ci reen waxtaan ci seet waxtaan ci lépp loo xam ne daal day yariñ doomu aadama bi ba nga xam ni doo dem ci sëriñ yi lay nax incha allah dinañ ko waxtaane fii ci njariñu askan wi ngeen koy kat ci Xewal TV mooy Xewal TV bu baax bi nag Xewal TV rek la Xewal TV soo demee YouTube nga seetaan abonné joxe sa avis incha allah lépp lu fi mën a xew nga mën koo teel a jot ci njariñu askan wi incha allah di la laaj rek sëñ Moustapha sa collaboration ak Xewal TV loo ci xalaat ak loo ciy xaar. waaw sama collaboration ak Xewal TV day dama ciy sant suñu borom ndax njariñ moom lu war a tas la ndax alxuraan dafa wax ne wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi nit ñi moom saa yoo dëkkee di leen jariñ suñu borom bàyyi la fi ci di la dimbali ak di la suturaal ak di la xéewalal te émission bi rek tur wi ngeen ko tuddee doy na sëkk ci ne luy jariñ askan wi moo ñu ci tax a jóg moo leen ci tax a jóg kon nag collaboration boobu lu ma neex la te it bég naa ci sant naa ci gërëm naa ci dama ca séntu it te bëgg ko ci ngeen bëgg ko ci paasewul tasaare njariñ ba askan wi fu waay mën a nekk ci àdduna muy sénégalais muy ko dul sénégalais nga mën a jariñu ca la ñuy génne muy xam-xam te fas yéene koo teg ci xam-xam bu leer nañ ñi bu wér ceng bu amul daray tappale ak i nax jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax di la wax nii rek kontaan nañ tey ñëw seet si la fii ci Mbour 3 Thiès di ñaan rek nga joxewaat numéro bi nga xam ni bokkut ak numéro bi daw ci écran bi képp koo xam ni soxla na la woo la jotu la ki mu mën a jot ba mu tegtal ko fii nga nekk ci Mbour 3 nga jaare ca tàggatoo dénkaane ak sa dénkaan ci askan wi nga xam ni ñoo lay seetaan téléspectateur yu Xewal TV lan moo doon sa dernier mot Serigne Moustapha. waaw numéro boobu di daw ci écran bi moom mooy numéro bu dul fay moom maa ko yoral sama bopp numéro ba ca des mooy 76 866 66 66 boobu moom ku woote ci bee jotom boo wootee ci boobu xëy na di nga jot xale yi ñu tegtal la da nga agsi ci kër gi insha allahu taala incha allah bu ko defee nag li ñuy tàggatoo li ñuy dénkaane rek njëkk tàggatoo bi mooy lu jëm ci réew mi ndax am réew bu dee da nga fay juddoo màgge fa yaroo fa jànge fa xame fa mënoo ko génn dem fenn mënoo ko génn wuti lenn la ngay mën mooy fexe mu jag loolu nag lañ cay dénk ña ci jiitu la ñuy waxal mooy ñi jiite askan wi muy yërmande ci ñi jiitu ndax suñ borom ma ko wax nit ki moom saa bu yërëmee ñi miilif suñ borom mi ko yilif te jiital ko ci ñam yilif daal di koy yërëm dëgg la loolu nag la muy firi mooy saa yoo jàppandalee askan wi li jafe ci ñoom te mën leen a jariñ la nga gën a ragal te mu gën laa jafe suñ borom la koy fanqal ba doo ko gis dëgg la su ko defee loolu la ñuy dénk yi nga xamante ne ak fu waay mën a nekk te yilif ay nit nga am ci yërmande am ci ak woyafal ak jàppandal ca ñoom ba danañ ci gis seen bopp ca wet googu dëgg la te yàlla rekk tax dëgg la su ko defee nag di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax di wax askan wi seetaan Xewal TV itam ne leen lii mooy suñu émission bu njëkk ci Xewal TV di ñaan yàlla yi ci kanam lépp luñ ci séntu ci njariñ lu mën a jariñ doomu aadama ci dundam ak ëllëgam incha allah suñu borom may ñu tawfeex bañ mën koo génne xam-xam baa ngi fi incha allah yal nañu may kartan ak fekke amiin ak man bañ mën koo yeggale amiin amiin jërëjëf di leen wax ni ñoo ngi àndoon ak tey seen mbokkum daara Serigne Moustapha Fall mu Serigne Saliou nekk koo xam ni daal duma ni sax sëriñ parce que sëriñ léegi ku ko tudd dañ lay xoolaat waaye kuy jariñ askanoon
koo xam ni ndongo tarbiyu Serigne Saliou la te suñ nee ndongo tarbiyu Serigne Saliou rek doy na sëkk, ndax ku ne xam na ni Serigne Saliou jamonoom jariñe la fi nekkoon. Defar na ñoo xam ne tey jii liñ defar ci àdduna rek kenn xamul nu mu toll. jariñ askan wi rek moo leen tax a jóg. waaw su ma ci limee Serigne Cheikh Béthio Thioune rek dina doy sëkk pour ñeneen ñi exemple yi. donc di gërëm ñi ñu toppoon ñëpp ci émission bi. di leen wax ni am na yeneen ñu ci topp ngeen kar ko ci Xewal TV. di gërëm ñi ñu àndaloon ci émission bi rek sama équipe technique. waaw borom ñaari galon yi ñu koy wax Tabako. waaw borom Xewal TV ñu ngi koy sant bu baax ki leen doon présenté émission bi nag di seen mbokku daara Moustapha. di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax ni ba beneen yoon incha allah ci yeneen émission.